sama parti boo ma ci laajee ma wax la ko mais lépp lu xew ci beneen parti du ma ci wax sañ naa loolu Papa Ngagne. non lii xewul ci parti bi de ci biir Benno Bokk Yaakaar la xew yaa ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar ci parti yi la xew man jàpp naa ne ci biir Benno Bokk Yaakaar la kenn ci yéen moo ko wax jëm ci yéen. Papa Ngagne jàpp naa ne du nappante jàpp naa ne du xuppante mais dafa doon waxtaan rek peut-être que nag ku ci nekk sañ ko commenter comme ni nga ko xalaatee. mais man bëgguma ci am benn commentaire. voilà monsieur Sy Maguette bokk ci comité directeur bu parti démocratique Sénégal. dafa mel ni yéen coow li gisoon ngeen ko de wala gisewoo leen ko woon nii yéen waa PDS parti démocratique sénégalais. n'est-ce pas parti démocratique sénégalais bien sûr. waaw damay wax ni coow lii am en fait xam nga di wax si sa dëkkaale yombul surtout su fekkee ni yéen a bokk dëkkandoo bi yéen a niroo lépp. je pense que lii dal Benno Bokk Yaakaar coalition bi ba président Moustapha Cissé Lo di ci wax ñun daanaka dund nañ ko ñun tamit. président Abdoulaye Wade pour rappel en 2000 ba mu accès au deuxième tour face au président Abdou Diouf coalition moo tax mu gagné deuxième tour. ñu am le FAL ensuite ba FAL tase ñu am CAP 21. donc coalition parti yi dafa am nu ñu koy dundee militants yi dañu am nu ñu koy dundee surtout militant wu parti président bi moo tax man mën naa comprendre déclaration Moustapha Cissé Lo parce que Macky Sall dafa déclarer ni day nekk candidat day laajaat deuxième mandat mu ngi ci coalition bi ànd seeg ñu bëri ay chef de parti Moustapha Cissé Lo dans son calcul politique et pratiquement c'est logique day mettre tout le monde devant leurs responsabilités soit da ngeen di ànd ak président Macky Sall pour soutenir ko ci deuxième mandat am ñu continuer ànd wala boog ngeen déterminer wu léegi ku nekk xam na ñuy def man je le comprends parfaitement parce que ñun ba ñu newee au PDS daawoon nañuy am ay position yu mel noonu. parce que coalition présidentielle parti bu ci ànd. mais est-ce que da ngeen solidaire parce que seen intérêt moo ci nekk pour coalition bi tas moo tax nga waxee ni nga waxee. non. wala kon lan la parce que. fragiliser leen maanaam ñu gën a néew doole yéen mooy seen avantage. bien sûr mais joué wuñu ci loolu ñun lu ñuy indiwaat au pouvoir sénégalais yi la quelle que soit coalition bu taxaw sunu kanam jongante day amaat. ñu présenté wu devant les sénégalais yi falaat ñu donc que coalition yi tas wala ñu nekk benn il faudra que ñu dem devant les sénégalais demander seen ay suffrage ku raw nga falu ñun foofu lañ ko kal donc loolu moo tax ñuy liggéey dans cette direction moo tax ma doon waxu sa dëkkaale su fekkee ni yéen a bokk dëkkandoo dafa dul yomb mais puisque amuñu ñun ñëpp les partis politiques ay dëkkaale lañu et nous devons ay respect mutuel man noonu laa gisee politique. que ñii nekk ci nguur gi wala ñun ñu nekk ci opposition bi parce que boule bi day tourner. tey ñii nekk ci opposition bi suba daañu dellu ci nguur gi ñu nekk ñi ci nguur gi tey daañu dellu suba opposition. moo tax may joxe exemple CAP 21 bu maître Abdoulaye Wade parti yu fa newoon yi ba maître Abdoulaye Wade déclaré candidature am pour 2007 ñëpp ñu waroon ànd ak ñoom dañu déterminé wu. ñu fas yéene woon dem nekk candidat en 2007 dañu génn coalition bi. donc je pense que loolu la Moustapha Cissé Lo di poser actuellement. léegi nag su fekkee ni loolu dafa war a tas Benno Bokk Yaakaar ñun duñu ci dara. ñoom ñoo war a jël kenn ku nekk seen responsabilité. xam ni ànd dafa war a am njiit n'est-ce pas ñu kenn ku nekk déterminé wu pour xam effectivement la nga war a def parce que coalition bi day dooleel parti yu ci nekk yi. ku nii da ngay toog ci coalition bi ba 2016 nga defaru ba am sa doole soog a nag génn face Macky Sall mais ña nga xam ne ñi dañu ànd ak Macky Sall di séentu xam danger boobu duñ ko nangu je pense que Moustapha Cissé Lo a parfaitement raison. demander kenn ku nekk nga jël sa responsabilité. merci beaucoup monsieur Sy Maguette monsieur Fall Pape Amadou. léegi lan nga jàpp ni donc mooy ëllëgu coalition Benno Bokk Yaakaar. lan nga jàpp. lam-lam la bi yàgg na de dana tas du tas yàgg na de xam nga
ndax dana tas pour yow. mun na am allah kulli yàlla séntu naa ne dina am ñoo xam ne dinañ ci génn. ñu ci mel ni. xam nga tudd sax benn wala ñaari parti peut-être di nga ci bàyyi leneen loo xam ne ëllëg dinañ ne tudduloon ñii mais élection locale yi nga xam ni moom la ñuy dëgmal ci ñu nekk ci biir tey li nga xam ne moom mooy coalition bi am nañu ci wane seen bopp ne ñoom dañoo bëgg natt seen bopp bëgg nañu xam nan la ñuy toll lan la ñu mën ak fan la ñu jëm loolu am na ñu ngi koy lam-laamee wax la joo nga xam ni ku yeewoo Sénégal war ngaa mën a séntu ne ma tudd kon au moins kenn ko nga xam ni njort naa ne bu nu yeggee ci fa nga xam ne moom mooy élection yi moo xam moom mooy dem ci cubbur boppam wala ndax day dem ak coalition mënta ñàkk. muy kan. Serigne Moustapha Sy Mansour Sy Djamil. xëy na sax dinaa brossale ñi nga xam ne tey ñoom ñooy les Verts Mamadou Berté nga xam ni Ousmane Huchard moom moo yore woon parti ba te tey mu jox ko leng yi di ci ànd ak moom ba léegi ndax ñooñu seen taxawaay dafa mës a jëm sax ci lu mel noonu ñoom waaw ñoom élection bu mës a am presque les Verts ñoom dañuy demal seen bopp kon ndax loolu day indi tasu coalition bi déedéet mën ngaa génn natt sa bopp jëm ci wàllu yi nga xam ne moom mooy local yi ba pare coalition bi nga des ci pour li jëm ci présidentielle bi nga des ci biir dank bi du amul dara loo xam ne luñ ci mën a ñaawal la ci wàllu yi nga xam ne moom mooy doxalin parce que gis nañ ko ci wàllu politique te gisati nañ ko lépp nag ci doxalin ba lay doon ndax am na façon nga fipp boo nga xam ne boo ko defee tey te bokk ci biir coalition bi génn di tifaa rek di wax leneen loo xam ne neexut a dégg pour nga dellu si waat ci dafay jafe mais am na ci kuréel yoo xam ne tey ñoom seen pas-pas seen taxawaay mooy nanu des ci li nga xam ne moom mooy coalition bi fu mu jëm ñu des fa ak moom lu mu am ñu bokk kook ñoom 2017 bu nu ca yeggee ñu des ci li nga xam ne moom la ñu nekkoon loolu ay choix la mais ñaar ba ñetti weer yi nga xam ne moom la ñu dese bu fekkee dañuy dem ci élection locale pënd bi dina wuri ci lenn li askan wi it wax dëgg fa yàlla soxla na tey ñi nga xam ni démb ak bërki démb dañuy jëloon seen cëggal guy ne nii laa toll bëgg nañ leen a xool te xam ñii ñooy ñan parce que nag yore parti te di bootu foo toll tas ko kat yaakaar naa ni moom moo gën ci dunde noonu loolu aussi ay démarche la ci biir li nga xam ne moom mooy jax-jaxi politique bi d'accord léegi monsieur Dieye xam nga ñi ngi wax parti politique yi waaye itam dafa am lu ñu sóoraalewul xaw ma lan nga ma ciy wax mooy dégg nga ay indépendant yu bari ñoo xam ne ay jàmbur lañu ñii sax créé nañ ay mouvement naan ci laa bokk ndax ñooñu dañ leen a fàtte wala dañoo yaakaar ne candidat yi ñoom politique yi rek la mën a doon lan mooy doon ëllëgu ñooñu ak lan mooy doon itam ëllëgu li nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar. waaw laaj bu am solo la damay wax souvent ni wax feeñ na sax ci waxtaan wi réew mi dafa soppeeku boo xam ni yaakaar naa ni citoyens yi dañu dem ba xaw a raw acteurs politiques yi nga xam ne ñoo nekk ci parti yi. ba ñoom bu ñuy def seen i waxtaan dañuy fàtte wax nañ fi pouvoir opposition monsieur Sy wax na sax ni ñii ñoo nekk ci nguur gi ñun bëgg nañ cee ñëw. dañuy fàtte toujours ni xëy na am na ñu nekkul nii pouvoir nii opposition te ñoo nga mën nañu nekk ay acteurs politiques fii ak at ñaari at wala juróomi at jëm ci kanam loolu lu jar a bàyyi xel la ndaxte yaakaar naa ne boo xoolee li am ci fukki at yi mujj fii ci Sénégal mbir yi soppeeku na trop changé na acteurs politiques yi jeu politique bi moo ubbeeku espace citoyenneté bi moo ubbeeku ba booy xool parti yi keroog am na ku ma doon wax ni ñoom seen parti bu dëgër la parce que jaay nañu ay carte yu bëri ci benn gox ma ne ko li ngeen dul jël ci analyse bi moo di ñu bëri ñu ngeen jaay seen carte boo yëkkatee seen bopp lal di nga ci fekk juróomi carte yeneen yoo xam ni yeneen parti politique ñoo leen ko jaay parce que ni muy doxee ku ñëw di jaay carte ci koñ bi dañ naan kii kat mënu ma bañ a jënd carte am jënd def ci suufu lal bi te sax carte yi ñaari 100 francs lañ koy jaay bu keneen ñëwee jënd 100 francs léeg-léeg sax nga jël ko jëndal ko sa bopp yow politicien bi jox ko waa ji donc
booy xool ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti politique yi nekk militant taxu koo bari noonu citoyen yi nga xam ne léegi ñoo toog seen kër di déglu nag te ñoo yeewu di déglu discours di déglu projet politique bu ñu demoon ba mu nekk rek ay affaire pouvoir opposition yoo xam ne nekkatul projet politique lu nekk leneen mën naa xew kenn mën na jóge ca langue ga sénégalais yi bari na fi ay compétences yoo xam ne mën nañu fausser mën nañu perturber sax jeu politique bi donc lu jar a bàyyi xel la ci analyse bi beneen bi si nekk affaire Benno Bokk Yaakaar man jàppuma ni dina tas boo ko jàngatee bu baax dina yëngu bu baax xëy na mais dem na foo xam ne bu ñu fa yeggee dina stabiliser wu ndaxte li Zator wax léegi ci AFP lu am solo la calcul politique la ñu def man noonu laa ko jàngatee AFP li mu defu ko ngir Macky Sall defu ko ngir APR daf ko def ngir li baax ci AFP yaakaar naa dina am yeneen parti yoo xam ne boobu analyse la ñuy def question bu simple la ñuy poser seen bopp ndax parti yooyu tey mën nañu fi génnee candidat bu dem 2017 mën a jàkkaarloog Macky Sall daan ko ku ko ci laaj sa bopp boo xoolee sa parti fi mu toll ak nga xool ci ginnaaw leader ba ña fa nekk ci ay ñu ko mënoon remplacer ñas xam nañ ne mënatul nekk candidat probablement à cause de son âge boo jëlee yeneen parti mënatuñu fi am beneen candidat bu mën a taxaw jàkkaarloog président sortant 2017 seen logique moo di comme xam nañu ne mënuñu ko daan te ñu ngi ci pouvoir bi am nañu président assemblée nationale am nañu ay ministres am nañu ay directeurs généraux dañuy continuer ak pouvoir bi mu wóor ñu ne dese nañu ñetti at bu Macky gagné woon ñu amaat yeneen juróomi at xëy na pendant 8 ans daf leen di wóor ni ñu ngi au pouvoir préparé wu ni Macky buy jeexal 2022 dootul nekk candidat ci diggante bi seeni parti mën nañoo am ñu màgg remplacer leader ya fa nekk mën a positionné wu ay calcul yu clair la ñu def loolu yëpp ay affaire politique la moo tax ma gis ni Youssou Ndour wax na lu leer moom dafay génn dafay des ci coalition bi dootul jàkkaarloog Macky non non génn na coalition bi daf ni en fait génn na waaye du nekk candidat loolu laa bëgg a wax bien sûr donc logique am leer na AFP wax na ko ñeneen ak ñeneen dinañ ko wax d'accord naa bu baax li Amadou wax ci affaire ci Serigne Moustapha Sy am na ñeneen ñoo parce que Serigne Mansour booy xool bi ñuy def Benno Bokk Yaakaar candidat yëpp yi nekkoon contre Abdoulaye Wade daanaka ñoo regroupé wu waat ñu ñëw ci législative yi ñu gën koo fësal dina ci am ñoo xam ni xëy na seen tolluwaay du demee noonu ñoom des ci biir nekk ministre conseiller wala nekk ministre wala nekk leneen xëy na mooy li gën ci ñoom dañuy ànd rek ci masse bi jàppale Macky Sall ba Macky Sall jàll donc du caageen yi dañuy def li nga xam ne dañu moom rek moo neex Macky wala moo ko arrangé mais yaakaar naa ni ñu si bëri ci ñoom seen analyse bopp la ñu def xam ni mënuñu koo daan 2017 probablement nañu ànd continuer nekk ci nguur gi parce que aussi ça leur donne les moyens de se préparer pour que bu ñu ñëwaatee beneen yoon ñu mën a am ay chance Zator yaa ma ko wax nag yaa ni ma sawaruloo ci wax beneen parti kon ñu des ci AFP sa parti ci nga gën a sawar amul benn problème dinaa la ko nangul mais yaa ma fàttali appelu 16 juin boobu nga xam ni sa leader defoon na ko tàllal loxo moom Moustapha Niasse lan ngay tontu ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ni AFP lii rek la amoon comme solution mooy propos yi nga xam ne Moustapha Niasse wax na ko parce que dara desatul ci AFP appelu 16 juin bi ak tey ñan ñoo ci bokkoon tey ñu génn ci biir AFP ndax liste bi boo ko doon def émission bi du fi xaj ak itam ñan nga ma mën a wax ci ay ñoo xam ni après loolu yëpp adhéré nañ ci biir AFP mu nekk lu ñu bari jàpp rek que ni daanaka xott la boo xam ni nga baal ma ci terme bi moom la Niasse jébbal ki nga xam ni mooy Macky Sall. xam nga dundinu politique dafa doon dundin boo xam ne du statique dafa doon dundin bu dynamique bu graduel bu évolutif. plus la nag quand même. ma bëgg la xamal ne yow mii tey jii amélioré wu nga bu baax par rapport ak ba ngay tàmbali. macha allah fa nga nekkoon macha allah. dundinu parti dafa doon comme raay. li ñu Moustapha Niasse di wax autoraay bu egsee gaar dana am ñu wàcc am ñu yéeg. mais ñi yéeg laay du tere gaar ba egg fu mu du tere ñi yéeg laa lay laaj. waaw ñi yéeg mënuma la ko limal ndax dañoo takk. mais ñi wàcc mën naa la limal ñi wàcc parce que bëriwuñu waaye ñi yéeg mënuma la koo limal non Pape Ngagne xam nga ñi yéeg mënuma la koo limal ndax tabaarakalla boo xoolee score Moustapha Niasse diggante 2000 ak léegi y a eu une évolution une évolution drastique loolu moo lay wan ne am na score présidentiel yi wane wu ko ankay présidentiel yi quand même par rapport ak présidentiel benn score wane wu ko fii Papa Ngagne par rapport ak non man li ma lay wax chiffre la acca ñëwal boo jëlee li mu amoon en 2007 ak li mu am en 2012 romb nañ déjà score parti socialiste loolu moo lay wan ne am na quand même lu am solo lu yokk ci dayoom benn ñaareel bi romb su score daal moo gën romb score parti ñaareel bi socialiste du AFP parti politique la bu am ay instance yoo xam ne ñoo teg Moustapha Niasse tey fi mu nekk ñu def comité directeur bu wóor ñu ne ko dañu bëgg nga gungee ni ñu ba ci kanam
ba pare ñun ñu ngi dëgëral suñu taxawaay ci coalition Benno Bokk Yaakaar gis nga gisaane politique yëpp ñi nga xam ne dañu nekk ci biti di gisaane ñoom ñëpp ne woon nañ ne Benno Bokk Yaakaar dana tas def nañ ñaari at parce que pour une première fois on a quand même une coalition aussi large une coalition de coalition Benno Bokk Yaakaar muy une diversité bu nekk ci biir ku ci nekk ak sa gis-gis ku ci nekk ak sa xalaat terewul bu ñu waree daje nekk benn say pour song jafe-jafe yi dañu koy def mais bu ñu toggee ci biir dañuy wax dëgg wax ko fañ ko war a waxee je pense que loolu mooy coalition par rapport ak citoyens yi li sama grand wax bëgg naa ci rebondir tuuti parce que quand même li ñuy wax ay mouvement citoyen pour moi c'est de l'arnaque politique gis nga boo demee stade match am doo gis mu ñu ne ASC nangam mi ngi daje ak daayira nangam wala mi ngi daje ak groupement féminin nangam. ASC rek lay dajal ASC lay dajal donc nga dem ci daayira itam ñoom seen biir rek gis nga landerneau politique bi dañ xam nga ñu ko yore règlement dafa am une réglementation muy parti politique ñoom ñii tey di yóotu naan dañuy dem ci élection locale yi kenn du ci dem ci ak sa cëggal guy ku ci nekk ci ñoom yaa ngi daas fanaanal dem waxtaan ak benn parti boo xam ne yore na récépissé pour nga jël mbubboo ko pour mën a dem jàkkaarloog politique yi parce que statut yi moo leen teg xam nga loolu mooy wane la statut yi charte yi moo leen ko teg mais li ñuy def amuñu choix te loolu itam ñoom ñu ngi koy xeex pour ñu changer ko gis nga Papa Ngagne je me refuse toujours de dire ou de penser benn instant que loolu tax ngeen siis grand non siis non Papa Ngagne non parce que propos yi du ci yow rek laa koy déggee mais politique yi yaataluñu non Papa Ngagne dama la bëgg wax dara man jàpp ma ne kenn ku nekk ci mouvement citoyen daf ma ëpp mérite parce que léegi-léegi maag ñoom ñoo tolloo diplôme xëy na day xëy 8 heures ma xëy 8 heures mu wàcc 5 heures wàcc 5 heures yegg këram toog jàpp tranquille am man heure boobu maa ngi sama politique maa ngi ci parti politique yi di réfléchir donc mënu ma ëpp mérite benn yoon te parti politique bi du leneen lu dul naka la ñuy xalaate problème mu réew mi ni ñuy waxtaane ci gerte gi ni ñuy waxtaane ci lii ci acte 3 ci et cetera ce n'est que ça donc mbirum élection locale tënkuñu ko ci ñun képp parce que Sénégal gi benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar Cheikh mii joué na rôle bu important ci départu Abdoulaye Wade ñu bëri gisuñ ko de mi ngi woon ci ginnaaw bañ daan daje di def suñuy xumtoo di teg ñoo ko daan toog ñu nag parti yi xëy na ñoom léegi-léegi am nañu xalaat bu am solo mais l'aspect opérationnel ñun ñoo ko doon yore parce que ñun suñu formation moo gën a adapté ci loolu fi nga xam ne nag fa laa bëgg daane lay ci waxtu ci wax ji mooy du calcul politique la AFP def du calcul politique AFP day saa yu dajee xam nga lu muy def day évaluer la situation nationale réew mi fi mu toll lan moo ci yella ñëpp gis nañ déclaration yi AFP daan génne bi fi Abdoulaye Wade nekke boobu opposition lañ nekkoon mais tey ñu ngi ci pouvoir mënuñoo am benn tànk ci biir am benn tànk ci biti ñaar moo mën a am léegi am ngeen ñaari tànk ci biir ñaar moo mën a am non Pape Ngagne ñaar léegi am ngeen ñaari tànk ci biir non Pape Ngagne il faut être logique xam nga yow mënoo nekk TFM nekk Walfadjri mën ta nekk sinon Siri wax ak yow pare naa ci d'accord alors monsieur Sy Maguette c'est vrai que yéen itam war ngeen am lu leen doy yéen waa Parti démocratique Sénégal parce que coow li bari na dégg ngeen ki nga xam ne mooy seen leader muy Abdoulaye Wade ci génn yi mu génn yëpp yu ci bari dañ koy contester ci ni muy doxale ndax loolu jàpp leen ni itam yéen lu leen war a doy sëkk la ci échéance yi nekk suñu kanam ngeen régler ko ba pare. Je pense que amuñu benn problème spécifique bu wuuteeg yeneen problème yi. Ce sont des problèmes de la vie. alors déggal li xew ci biir courant yi ci biir PDS. waaw maa ngi siy ñëw mais dama bëggoon préciser balaa maa ñëw ci loolu soo ma ko mayee. ah bien sûr. ma préciser dara lu jëm ci candidature indépendante yi. yaa ngi wax ni politique yi ubbeeku wu ñu dañu siis ak yooyu. tout à l'heure ba may wax ni ñii ñu ngi ci nguur gi ñun dañ si bëgg a dellu si damay wax PDS sama parti. dañu bëgg a dellu ci waat ci nguur gi ñu ngi ciy liggéey cela ne veut pas dire que dañu dàq ñeneen ñi kenn ku nekk ku bëgg langue yaa ngi nii yaatu na alors moo tax suñu waxee candidature indépendante aussi si élection locale yi ñu jëm ñu naan politique yi mais politique yi moomuñu dara ñoom ak citoyen yëpp ci bokk yem damay fàttali ni militant parti politique citoyen la d'abord citoyen bu am benn option adhérer à une association caractère politique yow da nga adhérer ci sa ONG wala ci sa beneen association bu am beneen caractère ñun ñu adhérer ci sunu association bu am un caractère politique ku nekk xalaat ni foofu la war a jaar pour dugal loxoom ci liggéeyu réew mi donc ñoo ci bokk yem lu jëm ci candidature indépendante effectivement loi bi daf ko tere
mais ba ñu koy def législateur bi daf ko def de façon objective parce que gis ngeen localité yi conseils locaux yi nu muy tëdde dañu bañ ay candidature indépendante entre autres pour mu bañ a nekk ay option régionaliste wala ñu teg ko ci waaso wala ci juddu wala ci xeet wala ci sant loolu moo taxoon mu forme ñu argumenté pour dàq candidature indépendante. C'est bon. léegi lu jëm ci wàllu réaliser ko nag techniquement gis ngeen jafe-jafe ya nga xam ni candidature indépendante à l'élection présidentielle jafe-jafe yi ñuy am yi ne serait-ce que pour dajale seen ay signature yéen xam ngeen ci dara aux législatives c'est encore plus compliqué parce que candidature yi day gën a bëri lan moo tax nga ni yéen xam ngeen ci dara. parce que seen PDG il était candidat indépendant am ay jafe-jafe ci leader signature fekkee ma ci boole la xam nga. waaw aussi mais casquette yi bokkul. waaw ça mais n'a rien à voir ak leaderu GFM. waaw mais quand même moom il est là. casquette tu fekkee ma ci boole la defee politique am. kooku su la neexee nga préciser ko su la neexee nga préciser ko non dama koy préciser mais c'est quand même important. Youssou Ndour était candidat à l'élection présidentielle de 2012 mu am ay jafe-jafe ci problème mu signature parce qu'il était candidat indépendant loolu su amee déjà si candidature indépendante yi à la présidentielle te nga xam ni du tax a bëre noonu législative yi day gën a bëre loolu day indi jafe-jafe waxuma la nag au local candidature yi dañu bëri liste yi dañuy bëri waaw c'est bon ci li nga n'est-ce pas préciser ci candidature donc moo tax mu may wax ni c'est important. loolu D'accord. c'est l'administration moo ko dàq du ñun parti yi c'est important ñun si suñu d'accord. kenn c'est bon. alors PDS. léegi lu jëm ci PDS mais PDS day fonctionner comme tous les partis politiques heureusement d'ailleurs parce que c'est un parti démocratique où tout se discute où tout lépp dañ ko doon waxtaane bu njëkk war a asumalaak léegi nga xam ni parti bi mu ngi ci beneen phase de reconstruction boo nee loolu boo ko xee dina jaaxal nit ñi parce que constance ak variable foofu rek lañ ko doon déggee ci PDS rek lañ ko doon déggee mooy lan mooy li nga daan dégg rek mooy bu ak bu mi variable loolu maa ngi koy soog a dégg yéen a ko indi temps yi n'est-ce pas yaa ngi koy soog a dégg waaw yéen a ko indi temps yi mais constance Abdoulaye Wade moom mooy sunu la seule constante moom lañ doon wax te moom la ñuy wax ba léegi waaw d'accord loolu nag du tee su décision amee ñu discuter ko kenn ku nekk joxe sa xalaat xam nga jamono moo changé rek léegi la ñuy mën a wax ni PDS dañuy contester waxu Abdoulaye Wade wala lépp lu ñu wax ñu xul encore que kooku je pense que invention wu ay esprit la mais amoon na jamono boo xam ni bii loolu daawuñu ko woon wax ñii nga xam ni dañu bëgg a toxu maanaam ku ma ci bëmax ma jël mais yow yaa ngi bëgg ku ma ci bëmax ma jël yaa ngi bëgg a contradictoire de yaa ngi bëgg a contradictoire parce que boo ne parti démocratique la waaw nga ni jamono yi la ci ginnaaw kenn sañul woon a wax déedéet kon jamono yi la ci ginnaaw mu doon démocratie dama ni si jamono yi ci gannaaw kenn daaw ko woon waxee nii ñu koy waxee léegi benn la rek déedéet du benn wax dafa am solo yaa ngi dama bëgg ni yey sa bopp de yeyu ma sama bopp benn yoon dama ni parti bi nu mu doon doxe bu njëkk noonu lay doxee ba léegi waaw léegi kay xanaa coow li dafa bëre parce que xëy na Ablaye Wade nekkatul ci nguur gi